mais jàpp naa ne le respect de l'autre c'est une valeur qu'on doit retrouver dans ce pays ngeen jàppale ci loolu. président beneen dama am moo métti li ma métti mooy li ma fi dégg ci réalisation li ma fi dégg ci conseil départemental muy def ndegam ñun ci suñu biir ñu bari dañ ci am dañ ko couplé à savoir population yi may proposer une proposition qui me tient à cœur ñun bi ñu nekkee si maire bi yow surtout dafa fes dañu amoon benn émission bu ñu tuddee woon la voix de la mer. président dañu bëgg ngeen en partenariat avec les radios communautaires ñu am une émission boo xam ne dañ koy tuddee la voix du département nga xam ne dinañu permettre ñuy communiquer ak population yi ñuy xam li nga xam ne moom lay conseil départemental di liggéey di réaliser. et en plus de ça ñu am defe naa loolu commission communication dina ko porter ñu am benn bulletin d'information trimestriel li ngeen di def lépp ci lu baax nit ñi di ko xam parce que nit ñi bu ñu ëppalee rek dañuy def ne defoo dara. beneen bi la may yëgle maa ngi jéglu sax maire may sele moo ko waroon def suñu daje kokki ñu am honneur en tant que département institut boo xam ne da presque moo ëpp ci Afrique de l'Ouest di jàngale alxuraan daje bi di le 24 ñu di leen ko fàttali si seen taxawaay ni ngeen ko daan defee lu ngeen ci mën a def rek kokki soxla na. beneen bi damay organiser le 30 décembre CEDEPS benn forum sur les migrations irrégulières dinaa def lu ma mën yéen ñëpp di ngeen jot seen invitation moment la boo xam ne wax nañu taxaw li may wax concept bi ñu am mooy tukki tekki mais toog aussi tekki loolu war na jeunes yi war na ko xam tukki tekki certes fii tukki bi moom ñu bari tukki nañ fi tekki waaye ñu bari toog nañ fi tekki donc ce sera une occasion forum communautaire lay doon forum de sensibilisation bu ko defee engagement yi ña fa nekk jël engagement ñu xool suñu jeunesse yi nan lañ leen di appuyer ci en terme de communication en terme de conscientisation ba li nga xam ne moo fi am ci suñu dëkk bi xale yi jël gaal gee di dem et cetera ba wàññi daal maa ngi dégg lu loolu laa amoon ci loo xam ne moom laa jotee ci bu ma gisee président salaire yi ñuy joxe mu leen ñuy joxe machine à coudre yi joxe pour man sama problème mooy def bi ñi comment ils font pour yooyu yëpp ñu ko mën a def ma xalaat ne nit ñi ñëpp war nañu xalaat ci ñaari piste bu njëkk bi suñu presse nañu camarade na ko sax nan la ñuy fexe porter le plaidoyer moo xam au niveau du ministère chargé des collectivités territoriales moo xam au niveau du conseil du haut conseil des collectivités territoriales ñun nan la ñuy porter le plaidoyer ak responsable yi nekk fii ak maire ba suñu fonds de dotation bi ñu yokk ko 170 millions de dollars par rapport ak li nga xam ne Louga moom la ñu soxla dana doy na waar. beneen bi nan la ñuy fexe président ñun ñëpp les Lougatois de l'extérieur les émigrés nan la ñuy fexe ñoom ci xaw ma partenariat xaw ma nan la ñuy fexe ba ñoom tamit ñu jël seen loxo dugal ko ci ni nga xam ne noonu la conseil départemental di doxee. beneen bi la coopération décentralisée damay dégg peut-être que ne xëy na li ma gis partenaires yi bariwuñu au niveau de la coopération décentralisée te fii man gis naa fi ñoo xam ne ñu bari pexe ay conseils yu bari pexe yu bari relation ñun nan la ñuy fexe ba suñu relation yooyu ñu am au niveau international ñu mettre ko à contribution pour le développement du département de Touba. question bi nga xam ne bu may jëlee nag ci budget ma am ci ay remarques yoo xam ne def naa benn bu njëkk bi mooy aw ma problème ci ñu aménager le conseil départemental pour 10 millions d'euros mais dañu bëgg ngeen wax ni aménagement yooyu lan lañ ci nar a def véhicule bi nga xam ne moom la ñu jënd pour le cabinet du président ñu wax ni est-ce que le besoin se fait sentir est-ce que fi ñu toll nii loolu lu mu soxla bu ngeen ñu convaincre que ni loolu lu conseil départemental bu soxla la du ñu am problème pour accompagner leen. beneen question bi mooy dañu bëgg ngeen localiser bu ñu wax salle de classe comme ça rek salle de classe yooyu ñu conseil départemental
départemental bëgg a def fan lañ ko bëgg a def si Louga fan lañ ko bëgg a def si département dinañu permettre ñu xam ñu am une visibilité en tant que conseil xëy na peut-être ñun am na yu ñu xam foo xam ne xëy na amul ay salle de classe foo xam ne peut-être mais bu ngeen ñu waxee fi ngeen prévoir ak ñun li ñu xam bu ñu échanger defe naa ni dina am solo pour le département de Louga. beneen bi ñu wax dama ko saluer ba pare tuuti lool xam naa am seen si ñëw bu ñu waxee fonds de financement de projet initié par les femmes 5 millions xam nga loolu dafa tuuti trop sax xam naa ne boo jëlee deux projets de femmes rek mën na ëpp 5 millions ñuy saluer partenariat bi ngeen def avec une institution financière de la place bi ñu bëgg a xam institution boobu ban la ak yan modalité bi lay doon partenariat pour ñu nga xam ne ñu ne bu ñu demee ci population yi mën a expliquer effectivement jigéen ñi fan la ñu jaar ba fond boobu am si donc daal pour le moment loolu laa amoon comme question pour le budget encore une fois di féliciter liggéey bu rafet bi ngeen liggéey di ñaan aussi bu ñu figure si waat vraiment ñu am budget boo xam ne département milliards la ñuy wax mais pas ay ñeent 380 millions def naa loolu boobu c'est minime par rapport ak ni ma ko waxee ak préoccupation du gàllankoor salaamaaleykum.